ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء عونك يا معين وبك نستعين mbokk yi ñi seetaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki réew mi mbokki bitim réew ci ku nekk rek ci ni nga kilifteenoo ak ci ñi la yilif ñoo ngi leen di ziar ci weer wu tedd gi ci weer woo xam ne benn la ci at wi nga xam ne ñun ku nekk moo ngi ci am lu jom ndax sunu borom moo ne am leen ci jom nag wallaay ndeysaan kon jeexital ki yépp nag mooy ni fexe ba am ci jom kon loolee yàlla na sunu borom defal ni ko xam ngeen ni sunu xalif généraux yi dañu leen war a ñaanal yàlla ñu yàgg fi lool te man ak wér ndax jamono bu doxee ba amul ku la yàlla di ruse boo sàgganewul tos kere dal ci sunu kaw yàlla nañu ci yàlla musal te mag yooyu leen am na lu yàlla di leen ruse kon weer wi muy weer woo xam ne teddaangeem kenn mënu ko natt waaw xam ne lépp rek weeru fulandi la waaw loo def rek ñu fulal la ko da nga gis ni sunu borom fonk na ko fonk woo xam ni moom moo koy fayal boppam waaw amul kenn ku mën a fay weeru koor ku dul sunu borom moo taxit moo koy fayal boppam kon ñoo ngi ñaan ci réew mi di Sénégal yàlla na fi jàmm sax waaw yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm sax wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wax naa la ko sànq sunu borom lu tax yu bari ñu man di ko amal tax jomb amatuñu ko te bari naa na lu ñu sunu borom sant yëpp ngir ñu dellu ci jomb ngir ñu dellu ci jomb la jomba def lu ñaaw jomba wax lu ñaaw jomba xool lu ñaaw jomba dégg lu ñaaw jomba dem fu ñaaw lu ñaaw doon rek looy gis waaye lépp loo xam ne neexul suñu borom nga moytu ko wallaay ndeysaan
ba tax na yu bari ñu di ko dégg jamono ji lu jëm ci borom ñaari tur yi. wallaay ndeysaan. te et pourtant seetlu bu ma ci am wax naa ko ci sama jotaay yu weesu mooy ñu ciy tudd yépp tur yuñ yor boo ko déggee rek da nga naan kii jullit la ndax tur yu jullite la ñuy yor. wallaay ndeysaan tur yu jullite la ñuy yor te boo toppee seeni wayjur ay jullit lañu ñii sax seeni wayjur ay imam lañu. seeni maam nekkoon ay muxaddam ci tarixa yi ñu bokk. ñoom it ba ni ñu leen jàppee nii mënoo si joxoñoon kenn baaraam ne ko bii jikko gu ñaaw moo nga ci yow. kon mbokk yi loolu lu muy jàngale mooy julli bi, or bi, génne azaka, dem aji màkk, kalimatu saxaada bi, yii yëpp yow jullit bi boo ko dee def war na am njeexital ci yow. wallaay ndeysaan. te sunu borom bu mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibn Abdullah daf ñu defal déclaration boo xam ne ñu war koo bàyyi xel. ñu war koo bàyyi xel bu baax. mooy dafa wax ni bo istu li utammiman makaarimal axlaaq. kon ndeketi jikko lu am solo la ci doomi Aadama. wallaay ndeysaan. ndax wax naa ko léegi rek koor gi nga xam ne sunu borom sant nañu ko an yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. xam nga ragal googu jomb la rek. boo ragalee yàlla di nga jomba nekk homosexuel. di nga jomba nekk itam lesbienne. di nga jomba nekk sàcc. di nga jomba nekk arnaqueur. di nga jomba nekk agresseur. di nga jomba nekk fenkat. di nga jomba nekk njaalukat. doo tas yaakaar, doo fausse rendez-vous. xoolal yooyu yëpp ci biir jomb la. te ku ragal yàlla di yëpp di ko def. ay ñu bàyyi xel ne jikko moom la yàlla soxla. te wolof njaay léeg-léeg mu lépp lu am solo moom wolof njaay. wolof njaay léeg-léeg danaan kuy naan di nëbb mu ne boo màndee feeñ. wax na dëgg. xam nga di jëf loo xam ne sunu borom ba gërëmu ko nga di ci nekk di mbubboo jullit bés bu yàlla di xaawi sa sutura daf laa bett sax. daf laa bett sax. kon nañu ko bàyyi xel bu baax. bàyyi xel sunu jikko lu am solo la. jikko lu am solo la. lu am solo la. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. xam nga ne bu nu bàyyee xel sunu bopp lu bari danañu ko jom. xam naa du ma jeexal émission bi te nuyuma waa daayira Faydatu Rabbaani bu Kaffrine. ndax waxtu bi bu jotee seen waxtu la. dañ ci waajal guddi gu mag, guddi juddug waliyu yàlla boo xam ni di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani
xam ne booy tudd turam sax danga koy waajal waaw Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñoom dañu ko fonk waaw ko fonk lool fa tabarakallah fonk gën ko fonk ba tax na bu bés bi jotee muy bu guddi fukki fan ak ñeent ba set di fukki fan ak juróom mu war a tombe 4 mars te amele foofu ca Kaffrine di nuyu Serigne Cheikh Kounta di responsable daayira Fidatul Rabbani ak mboolem daayira yi nekk foofu ndax li yitte bu mag la def ba daayira yi sosu wallaay ndeysaan Serigne Cheikh bu Serigne Bouna Kaffrine mu koy nuyu di nuyu Serigne Papa Abdullah Kounta di xalifa Serigne Bouna ca Kaffrine Serigne Mohamed Kounta di xalifa itam ci Serigne Mohamed Kounta mu Serigne Bouna mu ngi koy nuyu moom it waaye di nuyu Serigne Sidi Kounta mu Serigne Bouna ñoom ñi ñëpp fa tabarakallahu nekk ca Kaffrine ay ànd ak waa daayira bi di taxawee lii mu doon bés boo xam ne bés bu ñu fonk lañ ñoom lay ndeysaan kon ñoo ngi koy yëgal mboolem autorité yi ca Kaffrine ak mboolem ayima yi ak sëriñ yi mu xaddam yi ca Kaffrine waaye ñoom soxna Fanta ñoom Cheikha Oumou Ndiaye ñoom soxna Fatou Mosi ñoom soxna Ami Touré jàmbaar yooyu xam ne duñu sonn wallaay ndeysaan kon bu di jëlee ngi noonu na ko ñëpp waajal rek di nuyu Serigne Mouhamadul Bachir Kounta di ko ziyaar Serigne Mohamed Sidi Kounta mu Cheikh Sidi Khoya di ko ziyaar al imam Abdul Karim Kounta mu koy ziyaar moom bés bi bésam la wallaay ndeysaan waaye di nuyu Cheikh Sidi Yahya Kounta mu Cheikh Sidi Khoya ñoom ñëpp ñuy sàkku seenu ñaan ak seenu teewaay kon fa tabarakallahu yal na yàlla may ñu fekkee ko waaye sama ak sama sëriñ Sidi Khoya sëriñ Mohamed ñu gën ko xam si Baye Sidi xam ne ñoom taxawaay wu rëy lañu am ci bés boobu muy jàmbaar waaye di nuyu itam Chérif Yankoub waaye di nuyu itam ñoom Adama Kanté ñoom Moussa Thial ñoom Papa ñoom Adama Bari waa daayira bi ñun ñëpp ay jàmbaar la fa tabarakallahu kon bés baa ngi noonu ñoom ci woy ñëpp yàlla na nu ko fekk ak jàmm kon fa tabarakallahu duñu jeexal émission bi tam te nuyu ñu sunu soppe sunu xarit di Cheikh Daouda Sidibé muy sunu waajur sunu nijaay la ba néppi tam di waajal bés bu rëy foofu ca Kër Massar xam ngeen ne moo fa toogal xalifa bi mooy représentant du xalif général des xaadr ci jamonoy Baye bu ba ci Cheikh bu miit mu Cheikh Sidi Makhtar mooy suñu représentant foofu ca Kër Massar kon bésam boobu mu di ko waaj wala tombeeg 11 avril 11 avril te 11 nag mooy huwa kon allahu akbar kon di ci sargale tam way juróom boobu nga xam ne moo tax ñu doon ñoom lu ñu doon muy moom ak ay rakkam muy Cheikh Baba Sidibé dañ ko ci sargal waaye nga gis nit tam fa tabarakallahu guddi gi ku koy taxawee di El Hadji Cheikh bu Diop di missionnaire borom Ndiassane moom laa dégg mu ne Cheikh Daouda Baye bu la bëggal boppam booba nga gis Cheikh bi tamit di jaay yu neex macha allah moo tax mbëggeel am na solo wallaay ndeysaan yàlla na yàlla defal cofeel jëm ci mag ñi wallaay ndeysaan kon fa tabarakallahu di nuyu itam alxalifa Cheikh Sidi Khoya Kounta ca Kër Lami moom sunu waajur la mooy xalifa Kër Lami nekk xalifa itam sunu maam Hamdi ma ca Pom Cheikh al Bunaama yàlla na fi yàgg tabarakallahu Kounta Sidi waaye di nuyu itam Zeynul Abidin Kounta Zeynul Abidin Koungheul
moom moo jóge sanc bu na dem sanc ca Koungheul quartier bu mu dëkkit nekk sanc Koungheul sanc allahu akbar moom it di nuyu sunu yaay jooju baax jooju di Suzanne Touré di Tali Touré waaye di nuyu itam doomam ju baax jooju jege ko Serigne Mouhamadul Bachir Kunta tabarakallahu ñoom tamit ñu ngi waaj bés bu rëy bés boo xam ne bésu Cheikh Abdul Qadir Jilani bu ñu niñ koy waxatee bu ñu ràndal yóbbu ko ca le 11 avril nga xam ne at wu jot le 11 avril tabarakallahu dañuy def ñoom it guddi Cheikh Abdul Qadir Jilani kon le 11 avril moo ngi noonu du guddi boo xam ne Cheikh Zeynil Abidin Kunta borom makarimal axlaq da koy amal foofu ca Koungheul sanc kon ñoo ngi koy yëgal ñëpp mboolem autorité yi ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo ko ca Koungheul ndax Zeynil Abidin Kunta du tànqam lu kenn waaw Zeynil Abidin du tànqam lu kenn waaw mboolem lu waa Koungheul xew la rek da ciy dem kon fa tabarakallahu kon waa Koungheul seen bés a ngi noonu bésu yonent bi la ndax Zeynil Abidin moom surtout yonent bi la waaye tamit doon na ko ci jikko yu rafet ba Serigne Hadji Malick Sy tuddee ko makarimal axlaq kon mbokk yi mu ngi noonu seen waxtaanu tey googu ci koor gi tey loolu la woon kon fa tabarakallahu ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous ci kanam ak yeneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu جار الأمان والمنى